yar yaa ngi doon di saafante mbokk yi Ndiaye Touba. amee loolu ki mu amee ak mooy waaye yal na mu yàq parce que Seydina Mouhamed dem na ba marché di ko ñaan yal na ko yàlla defal barke nabi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñëw damay dem tuuti ma ne woon rek du ma dem tuuti jërëjëf si voilà. maman lan ngay wax li nga gis tey. waaw lan lay wax ci li ma gis tey xol bu set ndax yar nga si dañ koo jur man Aïda Seck Fall yaayam ñoo ànd suñu xale ànd ba yàlla moom ko mu jóge fi bàyyi fi njabootam gi ñun ñëpp ñu ànd taxaw ci ginnaaw njabootam gi téyel njabootam gi ñu xam leen nag ñuy xale yu yaru di xale yu baax di xale yu joxe cër di xale yu xam fu ñu teg seen tànk ba ñu déggee li dal ci kawam ñun ñëpp boo gisee ñu gën a am lu ñu naqari mooy mérito wuñu ko ndax yaroo wuñu ko meluñu ko may duma nelaw guddi duma nelaw bëccëg yar ga si damay def fu ma toll dem naa ba Makkatal Mukarrama yàlla xam na ko ak njàpp mi ci sama yaram di ko ñaanal yàlla génne ko ci tiis wii ko dal ndax ku nekk xam ne du ndëngteem du ñàkk jubam du ñàkk yaram du ñàkk joxe cëram ñun ñu ko jur daal xam nañ ni liñ ko doon ñaanal tey yàlla may nañu ko dañ ko teg ëpp ko doole teg ko du lu mu jëf du lu mu liggéey waaye nag ñi nga xamante ni si ñoo ko ëpp doole teg ko lii yàllaa leen ëpp doole moom mi leen sàkk ñu ñaan ci kattanu yàlla ak jëmmi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam yal na ko yàlla attee li mu bëgg yéene ko ci réew mi ak ñi mu àndal yàlla na ko yàlla def bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam Adja Aïssatou Sarr laa tudd ni làqatuwuma jëwuma kuy làq mais la laqatu faa nga dajji yaa xew sama xol sedd la ma naroon na julli ci tàkk Sarr mais ma ni ko dem mukk ta gisantew ba ak sama doom bi Sarr ko te moom alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin yéen a ngi sàkkal ni Ndiaye Touba. yar yaa ngi doon di saafante mbokk yi Ndiaye Touba.
Sunu concentré